Dédé, Sikori moy rouge. Rouge Sikori. Almadi moy noir. Almadi mbax ki dooy gën wacce ke gis nga limay wax almadi gën ran ki jagin amet ki jagin ran ki jagin ah ki jereñ kol gis nga limay wax almadi baangi ni bay fall baangi ni sikar la ila la ki gondo.